الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا حلم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين مبارك يوم الجمعة السلام عليكم ورحمة الله فاي لين مريك عليك السلام نيجي سانتات يالا مينو باخي نو فكي وات كودي بوتي دي دي كودو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيرين بي نيغي لي نوي ياك سام بوك موتي دي حاج داولا وي سينالو ني نكو دان ديفه muy wote bo xamne sama sidi haji malik moko wote won ci tiwawal en 1902 waxone kep ko xamne sa sirtina jaamu ci sidi haji malik ma ngi lay ñaan bis bi jote ñepp ndaje tiwawal bokku makkal gudi rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu wuyisi la ndax deug ñëwé fekk ni ñi jammu bi États-Unis yaani ñi jaagi ñaan fuddu li ñu nekk bu gamu jotté ñu bayyi gamu yépp ñew ñu yok gamu ba paré dogo gamu ñi ngi sant yalla la sant bu baax ci lool si lu mat 30 états ci États-Unis bu ko génné ci réew mi daana rap ci dess dootul bari wuen wi tero ni burdu ba fukki fan da nokul fukki ben bi ñu taxawal bis bi waye ni ngi sant yalla yalla ak yow ñu yok yag na lo gam waye mo suñu burdu ya leen wax de leen burdu mi burdu waye wa kër mak serigne touba di tok ak jul yi nekk fi xam ne burdu bi nga burdu ñu burdu rek musnu ko ko jël def ci di sant bu baax sa soxna soxna ma jigéen si soxna si ñu ngi lay sant ndax oyofal nga na suñu liggéey Cheikh Oumar bu jàmm Bachir da ko mosoon wax ñaari mbir mu ne ma doomu sëriñ mënul gaaw a jëriñu ci sëriñ ba parce que day jàppe sëriñ ba ne bàyyam la soxna sëriñ du gaaw a jàpp am teranga ca kër ga parce que day jàpp ni sëriñ bi borom këram la waaye soxna si ñu ngi am mbégte di nekk nga nekk taalibe nekk si ginnaaw borom kër jàppale ko buggee ko jël jërëjëf si sëriñ ñu yokk ci bëri fi damay ñëkkee tey si wàllu maam borom Touba président Fallou Diakhoumba ànd ak Cheikh Oumar ànd ak Baye Abdou Gueye ànd ak Serigne Sall Islam ba suñu xarit suñu soppe waaye nag mu ànd ak al imam Moustapha Diop tey mbégte gi nga xam ne am nañ ko ci julit yëpp ndax fii ci New York baatu la ilaha illa allah rek moom la fi xam moo tax tey ñu ne waa kër imam borom Touba imam Moustapha Diop ñu ne ni jagleen ubbi asaraan bi si kër imam borom Touba kenn toogu daayna Mika daayna maam yaram bi ñu ñuy toog yéen ci jënd sax incha allah ngo xale yi nga xam ne ni ñoo nekk kër Serigne Touba tudde seen bopp ndawi Serigne Touba taxaw xawaay mag wala xasaay nag literaire bu mag ci guddi gi soxna ma leen Moussa Sarak mi ngi ñuy toog teraanga bu nekk mu ko ci gàmmu te burdu ba yàlla ko yàlla fay daayna Mika am na seen teraanga waaye teraanga yi ñu ko ëndee noonu la ko daayna seen Mamadou Moustapha defee noonu la ko jëlee daayna seen Fallou defee ñoom ñëpp ñu ngi ñuy toog waaye nag di sant bu baax di dalal sunu mbokk mi Cheikh Mohamed Touré
Kabir jugé ba Canada ñu koy dalal di dalalit suñu bay Aline Badal Seck bu ngoran momit ak mam Fatou Seck nonu it lañuy dalalé wa Islamic African Islamic Center bi nga xamné ni délégation baangi ni keba touré jité ko and ak suñu bay Modou Sall di al imam serigne parti politique nek dekk bi kenn dessul rew mi ñew nañu ak seen teranga and ak Haji Soumay bu ni bari mu gën ko xam ci jambou mu and ak Bathie Mbaye and ak Lamine Sall PDS ñom tamit ñi ngi fi andi nañ fi seen teranga Matar Fall and ak suñu bay bi rew mo ak ñi ñu andal ñepp xamna lay tuddu leen bari na délégation bi amna solo trop yeen ñepp ñi ngi leen di sant di wax yi ne ambassadeur Fodé Seck waru ñu ñew waye xat xat la nek yabal na soxna Mariam Cissé mu and ak Cheikh Oumar Diel waye nit ku and ak soppé soxna suñu soppé mu di soxna Mariam bi professeur Bachir da sa wi mala yeb tay xamna day jamale fi kaddu yoxul la kaddu bi bu ñu delu ci waade inshallah dina ko moté waye nak waru mo dem ñaari bir ma ba feñe bu mu sa benn bi si wa islam ay ni nga xamé ni non la taxoy serigne dawone dem yu ak ba dem balay gi mo ñu ñu di leen sant di leen gëm c'est ta quoi rek na bor dañu yalla fay leen si bi ñi dess na ko yu ñu gé moy ñu ak dal ñu ñaanal ci yalla gëreem nañ ko sant nañ ko mo ma bon sa c'est ta quoi rek na imam ki bu déwé ñu yépp té gam ta bu benn baax ñaar bu wax xéñal ni imam bi di nekk kon ñu sa wax ko de xamna inshallah li ñu soor la ko rek ñu jox la kaddu xamna ci la parlo imam ibn safayo ubbi lo afra inshallah
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا صدق الله العظيم جريف الإمام نوي دبل سرينو سريبي دي سخنا ساقو وطال سخنا سيجين لي دبل دي لمسطن وچول يفنى نوني بسوي جيبو تاكمي تبيه تكبي لو فوتيكو دون طالبي بي guti ak ba ci ngay taxaw bu wéram dëkk bépp séri na ko yàlla nga yàlla fay ñu di am bépp ci ci yow ci sa jaar sa tey sa noppi taal mag yi dañ lay tiitoo yàlla yàlla ak jigéen yi daayee bi yëpp nag sëriñ xam naa bala may jox imam abdoulaye mu ubbil ba conseil général moom it dafa jabooti yëpp mi ngi ci yenn kër xam naa fi lay wutee waaye ki mu yabal tey toog ci kër bi di taalibi di lépp di madame Bédé Guissé mi ngi di toog ànd ak Adiao Maré Diagne soxna si ñu xetal service fàttali nga jëf jërëjëf kon ñu jox kàddu bi al imam Abdoulaye Diop waaye ma dala rek soxna yu tet yi ñu di Washington ak Baltimore soxna Farma Adama Awa ak délégation bi ngi ànd Baltimore rek ñoo am di ñëw ñëw nañu fi daa def fi aussi Pape Diagne mi ngi nii ànd ak président Cheikh Lo waaye ñu ngi ànd aussi ak Khadido kon ñu dox kàtt bi xaj di argument
assalamu alaykum rek doyna sa xel te rek ci jabot gi mo tax
bo toge neysan di am yene rek du len dolli lo xam dafa ni gëna agri ci sen borom subhanahu wa ta'ala yama yalla bakkel kon ñu ngay ñaanal yalla yaakar bi ñu am ci yow yama yalla matale ko amin yalla yalla kattanal la yalla deegal la ku fi xew ci sal bi ak ñi ko doona ñu fa jëwuñu yama yalla bakkel ñepp ci barki yalla nabi sallallahu alayhi wa sallam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillah سَنَيَا إِلَٰهِ وَجِزِيَنَا أَبَدًا عَنَّا